Assalamu alaikum, dear English lovers, subscribers, friends from everywhere. Nice to catch you again on your favorite YouTube channel, Anglais Wolof, fast English in Wolof. So guys, tey da leen indil ñetti quote, ñetti citation, ñetti wax yu am solo yoo xam ne day jëm ci mbëggeel. Quotes on love. su fekkee yaa ngi soog a ñëw chaîne bi xam ne chaîne bi sa chaîne la dañ fiy jàngale anglais di ko jaarale ci làkkum olof bu leer naññi kon abonnel bés cloche de notification bi su ko defee bépp vidéo bépp leçon buñ anglais buñ dugal nga mën see teel a jot. Okay guys, let's get down to the business. F.E.W. Fast English in Wolof. Okay guys, the first one kii nee na distance does not kill love but silence does. Distance does not kill love but silence does. Nee na distance rayul mbëggeel de waaye lii ray mbëggeel mooy silence maanaam ak noppi mooy ray mbëggeel. Nee na distance rayul mbëggeel de waaye li nga xam ne mooy ray mbëggeel mooy silence. kon loolu li ñu fa mën a jànge mooy nit ki su fekkee da ngaa bëgganteeg moom ak loo leen sore su fekkee ne yéen a ngi waxtaan seen biir di déggoo seen biir loolu du rey seen mbëggeel waaye da koy gën a yokk. waaye nag nit ki loo leen jege soo leen bokkoon même koñ wala même kër sax ngeen bëggante te doo leen wax lu bari bu boobaa mbëggeel ba day dee. kon liñ fi mën a jànge mooy communication waxtaan mooy dundal mbëggeel. Okay guys, nañ dem si the second one bi nga xam ne moo ci tege. Kii nee na loving someone is like taking care of a flower. If you look after it, it grows. But if you ignore it, it dies. Right? Loving someone is like taking care of a flower. If you look after it, it grows. But if you ignore it, it dies. Loolu mooy lan ki nee na bëgg nit ki muy mel ni ngay toppatoo ab fleur mu ne su fekkee yaa ngi koy toppatoo day màgg de waaye nag su fekkee ne da nga koo sàggane da nga koo ignorer par la force day dee. kon daal lim ñuy jàngal foofu mooy nit ki su fekkee da nga koo bëgg dee ko toppatoo dee ko nemmeeku waaye nag su fekkee nemmeeku woo ko mbëggeel bi nga am ci moom day dem ba dee. loolu tax mu ne la loving someone bëgg nit ki is like taking care of a flower. day mel ni ngay toppatoo ab flower mooy fleur guys. mu ne if you look after it su fekkee yaa ngi koy toppatoo it grows day màgg. but if you ignore it waaye nag su fekkee da nga koo ignorer su fekkee da nga ko soofantal it dies day dee. gis nga ignore fii doo wax ignore but looy wax ignore mooy ngay ignorer di soofantal. kon loolu moo nekk deuxième code bi. ok guys, bi nga xam ne moo ci tege kii nee na men fall in love with what they see. Women fall in love with what they hear. That's why men lie and women wear makeup. mu ne men fall in love with what they see. Again, women fall in love with what they hear. That's why men lie and women wear makeup. kon loolu mooy wax ji mu nekk nag wax ju xaw a graaw tuuti. ok nañ xool olof bi. nee na men fall in love with what they see. mu ne góor kat li koy bëggloo jigéen mooy li muy gis rek maanaam li muy gis si jigéen ki maanaam jëmmam apparence am ak maanaam rafetaayam ak yooyu noonu loolu moo tax moom muy bëgg jigéen daal muy gis jigéen gi bëgg ko. mu ne nag su fekkee jigéen mu ne jigéen nag li tax muy bëgg góor mooy li muy dégg maanaam waxi góor gi moo tax jigéen moom di dem ba bëgg góor ki. mu ne nag loolu moo tax mu ne that's why loolu moo tax men lie góor ñi di fen góor ñi duñu wax dëgg and women wear makeup jigéen ñi di maquillage. wax la nag bu xaw a xoromu tuuti mais daal li mu bëgg wax fii maanaam góor li tax muy bëgg jigéen mooy apparence bi maanaam rafetaayu jigéen geek ni mal ak yooyu noonu. te jigéen li tax muy bëgg góor nee na ci moom ci ay waxam nee na jigéen li tax muy bëgg góor mooy jigéen ki li muy dégg maanaam waxi ku góor ki moom moo tax
muy dem ba baat si moom dem ba bëgg ko mu ne nag loolu moo tax góor di fen xam nga fen moom ay wax yu daanaka li si ëpp ay wax yu kii la ay wax yu neexal ak yooyu noonu te jigéen ñi tamit loolu lañ bëgg moo tax mu ne that's why men lie loolu moo tax góor ñi duñu wax dëgg and women wear makeup jigéen ñi aussi tamit di def makeup comme que góor ñi tamit rafetaay rek lañ bëgg jigéen ñi tamit ñoom ñu def seen i mën rek def seen maquillage def seen rafetaay su ko defee góor ñi tamit gën leen a bëgg kon loolu la wax moo tax mu ne men fall in love with what they see women fall in love with what they hear that's why men lie and women wear makeup kon loolu moo nekkoon quote yi moom nag ay waxam la waaw su la neexee nga d'accord su la neexee nga bañ see d'accord waaye anyway wax ma ban quote ban citation moo la gën a neex nga wax ma ko ci commentaire yi moo xam number 1 la wala number 2 wala number 3 wala boog nga bind ko kon guys loolu moo nekkoon suñu ñetti code yi nga xam ne indi na leen ko kon dee leen like di partager te aussi tamit di commentaire see you soon guys peace out F.E.W. Fast English in Wolof.